bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci xew-xew jamono bi nga xam ne mooy mbas mi gane ci àdduna bi ba wal ba agsi ci réew mi ñu nekk liñ ci fàttalante nag mooy ñu xam ne digle ak tere ak laabiirente ci pas-pasu ki gëm yàlla lay bokk bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilxaqi wa tawasaw bisabr su ko defee ki nga xam ne moo sañ a digle mu xam ne digle gàllu na ci aw loosam te du ko wàcc lii digle di am solo lépp nag ak tere ñuy gën a amee solo ci ki ñuy digal mu dégg kon day mel ne képp koo jox nopp mu di la digal di la tere am na sañ-sañ ci sa jëmm liñ ci bëgg a waxtaan nag mooy wëree di nga xam ne mooy mbas mi daj adduna bi kapp te ñëw ci suñu réew dañuy jëkk a xam ne képp koo xam ne bu ab noon bàyyi ko woon ci meneen réew bëgg a nangu réew mi ci suñuy yoxo ku ne réew mi war na laa jaral kooko moom jamono buy jël réew mi it yow nga bañ koo fekke na jar ci sa kaw jàll noonu la ñuy gëmee am réew la ca dolliku it mooy képp koo xam ne yaa ngi yëg ci réew mi ne réew mi ñu nekk su doon lakkit amoo foo yóbbu sa bagage say maam ak maamaat yépp fi la ñu leen denc te ñaan nga yàlla foo mën a bàyyi ko boo faatoo ñu di indi lëf yi am na lu la war ci réew mi ñaar nag ñoo séq ñu dëkk ci réew mi ñaar ñoo ñu leen séq kenn ku ci nekk ñun ñoo leen jox ab sañ-sañ ci suñ jëmm su dee kilifa gi nga xam ne mooy ki ñu jiite ci diine ñoo ko jox ab sañ-sañ ci suñ bopp kooko fu mu joxañ dañ faa war a jëm waaye am na ñeneen ñu jox ay sañ-sañ ci suñ bopp it ña ca gën a ràññiku bokk na ci ñi nga xam ne seen liggéey mooy ku wéré di sam xel daj leen suñuy dooma nga ca suñuy jarbaata nga ca suñuy rakka nga ca ak i mag ñooñu nag bokk yi mënu si leen a doyloo ci saw yaram soo wéradee boo ci demut it ñu yabal la ca benn nga dem wala nga bañ a dem nañ xam ne ñooñu mbas mi ñuy wax ñoo gën a taxaw ci kanam mbas moomu nga xam ne ñoom lañ nar mooy balaa agsi ci ñun jaar ci ñoom ndax ñoo ciy jëkk kum dal ñoo fay jëkk su ko defee bëgg sam réew bu ko nit talee daa fekk mu am ak wér liggéeyal sam réew su ko nit talee daa fekk mu am ak wér sekkantuma ak jaamu yàlla gi nga xam ne fu waay jëm dafay ànd ak moom suñu nee ak wér daa am ku xam kum dal muy nit rek ak fu mu mën a dëkk na jàpp ne mbokkam la dal waaye su xamee kum dal nag kooka xam ko na xam ne boppam la dal ci jëmi boppam ci la dal te loolu yaatu na ci réew mi lool su ko defee nag koo xam ne su nit demee ba ne laaj moom la ñuy woo bokk yi kooka boo ko wóoloo ci ay jëfam mënu ko wedd ci ay waxam wuroo ko mën a wedd ci ay waxam sëñ bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi yàlla na fi gën a yàgg ba mbir mi amee ci réew mi ñu di ko waxee daf caa jëf
waxuñ daf caa wax naan nañ ko gëm wala buñ ko gëm waaye lam jëfe wane na ni moom ku nangu na ni wéradi gi am na ndax digg na nit ñum dal mu jàppe leen ay bokkam rawati nag bañ xamee kum dal kooka xam leen su ko defee gëm yàlla dëgg du toog rek di xaar yàlla di tàllal yàlla war caa teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nit ñëw na ci peggam di ko ziyaar teg gëléemam noonu rek da doon romb yi dem rek gëléem nga ak lëm sëf lépp taxaw ne yonent bi ne ko ku moom gëléem gee mu ne ko maa ko moom mu ne ko da nga ko dul yeew mu ne ko bàyyee naa ko yàlla ko yonentam mu ne ko demal yeew ko ba mu dëgër nga bàyyee ko yàlla ko yonentam loolu mooy gëm yàlla ci ay sabab ku gëm ne yàlla war naa mën a jëflanteeg moom mu tàllal mu teg ca na xoolaat pas-pasam ndax mi ngi tagg ci alquran bu du tagg it di melal ñi gëm dëgg-dëgg ñooy ñan mooy alladina yuminuuna bil gayb nga xam ne amuk yàlla gi wérante wuñ ko waaye yeneen yi yàlla sàkkit wérante wuñ ne yàllaa leen sàkk te mooy wér ak wéradi kon bokk yi bokk na ci nangu dogalub yàlla ak gëm ko topp ndigal ci ki nga war a topp ay ndigalam bu diglee muy ki nga xam ne da nga koo bàyyee sa pas-pas lu la ci lënt nga dem ne ko nu ma ca war a def te lam lay wax doy la noonu it la nit di bàyyee nit ni moom ak yaramam kooka mën naa gis ci moom foo xam ne ndeyam musu koo gis bàyyam musu koo gis su ko ne summi sa mbubb mu summi su ko ne sëqatal mu sëqat bu ko nee xaddamikul mu xaddamiku kon boobu bokk yi nañ xam ne ñooñu suñuy doom lañ li nit di bokk ak nit lépp dañu ko bokk ak ñun te ñoom lu mën a xew ñoo fay jëkk ñooñu rek jar nañoo sagal te xam ne maara déem si wala iyaadu billah la samaha allah su leen tëralee ñoom ñëpp kuy woote fu muy jëm mat nañoo sagal ci gëm leen la ñuy wax te muy ay sabab yuñ ne ku ko def yàlla mën na ko ca musal lu yomb la lislaam santaane woon na ko bu yàgg yonent bi jàngale woon ko ba ci jiitu mooy raxas say yoxo ñetti waxtu yi nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fanaan ci néegam moom kenn képp fanaanut ak kenn bu xëyee bala moo def loxoom ci gémmiñam na raxas ay yoxoom ba mu set ndax xamut fa loxoom fanaan xamut lu cay fanaan xamut fu mu fanaan na raxas ay yoxoom ba mu set wicc laata muy def dara mën a jàpp mi ñuy def raxas ay yoxo ba mu set di su ko limaale ci farata yi waaye waajtaay la ngir jëm ci farata ji faqih bi nga xam ne daf ko doon wasf di melal njàpp lu mu doon daf ne ginnaaw ndox koy def moo xam ne amutul xet wërta xeeñ dara wërta mel nenn wërta mel nenn wërta amuk ak cafka mu ne moo tax day dikk yoxo yi ba ci tikku jara yi xam naa léegi mooy takku montar yi loola day xool ba xam ndox mi am na melokaanam déet am na couleur wala déet su ko defee mu galaxndiku ba xam ndox mi saf na dara wala déet soo ko jëm nag jaar ci bakkan yi saraxandiku féeru ba xam xeeñ na dara wala déet soo ko dem ca faratajal muy sëlbu kon loolu jullit bi ñu ngi koy def waaye na ko gën a jëmale kanam ginnaaw dañ ne boo ko jëmalee kanam yow mi ko doon def dem ba dëkk dem ma ngaa mucc fekkoon na la ca waaye su fekkee it mooy yiñ lim yëpp kuy tisli l'islam daa jàngale woon kuy tisli na dummóoyu bañ a yóbbu lor yi ci keneen waaye l'islam jàngale woon ne kuy saqatit noona waaye kuy ñandu it noona kon bokk yarab l'islam lañ delloo si waat gannaaw nit ñi nangu wuñ ko ne jëfe am na lu leen taxaw loo xam ne buñ ko jëfut mu jël leen yóbbu nañ dellu si waat ci njàngaleem l'islam mi rawati nag lu lépp lu ci dëppoo ak lu l'islam jàngale woon démb barki démb dara jëfewu ci bari na yu mu àndal yoo xam ne ku ko topp yàllay musle waaye
mën naa jaar ci sabab yu mucc. kon boog nañu gën a bëgg suñum réew gën koo gëm nañ koy gëmee nag mooy ña nga dénk sa bopp ci wet ci wàllu pas-pas suñu la waxee loo xam ne dara génnu ci pas-pasu bu lislaam ak njàngaleem sharia al islaami yi jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doy la saa soo demee nag ba raw ka nga xam ne moom nga toppoon ci ginnaawam su boobaa yaa ko raw daa war a wàññi ko topp ci yow dina laaj waaye ki nga xam ne it bu ak wéré di amee it am na kàddu ci yow bu leen a suñmukul nga suñmukul te ku la ko wax ci mbedd mi bu wutuut jàppante mën naa am kon nañu leen jox cër bi te xam ne wéré di googu xam nit ñu bari xam nañ ñoom dal bañ ci xamagul kenn suñu mbokk lañu woon ndax ay doomu aadama lañ ni ñun te kenn wërte yéeni mbokkum doomu aadamaam ab safaan sakkantuma safaan boo xam ne mën na koo jëmale ci ñu di ko yóbbu di ko denc waaye koo xam nag nu mu tudd sa bopp léegi donte ñu bari liñ gëm mooy lépp lu doxut ba agsi fa ñoom duñ ko jàppe seen mbirum bopp nañ xam ne musiba wërta sori nit ki ba mu jàpp ne du ca bokk waaye nañ ñaan yàlla ñaan yañ doon def nañ ko wéyal te jaar ci sabab yi ci tax a mucc nag yàlla na yàlla dafa dégg ak topp ñi nga xam ne dal na leen ba noppi yàlla na leen suñu borom saafara ak fu ñu mën a nekk ñim dalagut it yàlla moom leen dal digleeg tere nag li ko tax a am solo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon su fekkee ñi war a digleetuñ buñ ñaane yàlla day tépp buñ ñaane yàlla day bañ du leen wuyu waaye ñi digle suñu dee digle te ñu ngi koy digal nanguwuñ koo déglu it safaan ba day wëlbatikuwaat kon yàlla na yàlla dimbali ba ku ñu war a digal rek bu ñu diglee ñu mën ko topp